ay ca murit Touba ca kanam weer wi dee na Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp. joxe ñaari téeméeri dërëm ci Touba ca kanam weer wu ne nag boole na jëf yu baax yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi amati mbégte bu baax di teewaat ci béréb bii Touba ca kanam fàggoon ci ndigalu Sëriñ Abibu ak taxawaayu Sëriñ Mouhamadul Mountakha ñu koy tuddee Kër Wàllu ngir waajal ko ñi nga xam ne yàlla dafa def ndox mi li ñu tuddee carisé tabian yi bi fi jaaroon léegi fan yi muy catastrophe lañ ko mën a tuddee naturel boo xam ne wax dëgg yàlla fépp li am ci àdduna bi ci day bette fekk nag yàlla dogal na ne suñu kilifa gi moom suñu borom joxoon na ko xelum am vision bu xaw a sori bam taxawaloon béréb bi di ci profité di santaale bu baax mbokk yi nga xam ne jàppale woon nañ ko ci li tax liggéey bi yemb mooy ñi ko jox suuf seek yooyu commission bi ko yoroon it ci Touba ca kanam it Sëñ Abdou Fatah Gueye mii bokk ci ñim nekkoon ci seen loxo yàlla def bi ñu demee ba taxawal fii Touba ca kanam comme ni muy doxee rek ni ngeen ko xamee benn koor la bu am ay cër yu bari day def lu mu def ba àgg ci cër sàngam li mu war a sottal rek mu jokkook cër boobu ngir bëgg mu ñëw def rolam moo tax bi ñu taxawalee béréb bi waa courant ñëw def fi lépp waa ndox ñëw def fi lépp ñu ànd kook yooyu yëpp ba yàlla dogal it Sëriñ Mouhamadul Mountakha daal di taxawal kuréel gu mag yi mu tuddee junna liman nasama ñu ngi ñaan ñu waa Touba ci kanam yëpp mu nekk suñu pakk noonu mu ko tuddee mu nekk suñu pakk bi dox suñu digganteeg sawara ci ñu ko organisé kon alhamdulilah bi ñu sëñ bi sagalee Touba ci kanam ngir ñu bokk ci ñi organisé loolu nga xam ne ab pakk la ko Sëriñ Touba tuddee ci ñi ko organisé ñu ko nos yàlla nañ ca bokk tey nag ñu wàllu scientifique et culturel daal di ñëw moom xam nañ ne fépp fu mbooloo daje rek ni ñu war a saytoo wàllu wér-gu-yaram saytu dund ba ci social teew feek ñi mu ko àndal noonu la ñu war a saytoo ba tey seenum njàng ak lu jëm ci seen wàllu xel moo taxoon tey ñu ñëw fi ànd ak sëñ Mourtada Ndiogu mi nga xam ne mooy vice président scientifique et culturel ak sëriñ Adama Ndiaye mii nga xam ne membre bu mag la ci scientifique et culturel sëñ Abdou Khadir Mohamed Dam mi jiite sous commission bi taxaw loolu xam naa ne jokkoo gi moo tax fekk wuñ ko fekk bi sëñ Abdou Fatah Gueye mii en tant que vice président Touba ca kanam waaye nag bokk ci ñi Touba ca kanam délégué ca kuréel gu réy gii nga xam ne sëriñ Mountakha moo ko samp sagale Touba ca kanam ngir mu bokk ci ña ko fay liggéeyal ngir ñu mën a xool si léegi nag bu ñëwee li ñuy def rek mooy dañuy sukkandiku ci données yi ñu yore ñoom ngir mën a xam gone yi nga xam ne nekk nañ fi ñaata lañ buñ ko xamee rek ñun automatiquement comme yàlla def na Touba ca kanam amoon na programme bu baax ci wàllum njàng comme njàngale ni ñu ko xamee rek classe bu nekk ñun danañ xam ñaata gone yu nekk ñaata jàngalekat la ñuy soxla bu boobaa it bëgg nañ ay bis gu nekk it ñu jël benn borom xam-xam bu mag mu ñëw delloo si nit ñi ci seen borom delloo si leen ci seen diine delloo si leen ci seen aada ànd ko it bu ñu ñi ñu bokkal kuréel gi ñoom suñ yuusu waa Hizbut Tarqiyyah xam naa du ñàkk ñoom it danañu jàppale léeg-léegi ñu yebal fi ak kuréel goo xam ne danañ ñëw daal dundalaat béréb bi ba nit ñi fi nekkoon noonu ko sëriñ bi waxee woon ca bayitam ba ansihim bi abaahum kulla xiini maanaam bu ñu ñëwee ci man maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga leen di fàttaloo waxtu yu ñuy nekk fi man nga leen di fàttaloo seen i baay ca xam ngeen ne baay moom liy coonaam lépp mooy li tax ak njabootam tege jaar ci yoon waaye moom li mu ñaanoon suñu borom mooy ansihim bi waltu basir bi yàlla yataama maa ngi lay ñaan yow suñu borom ngay bégal jirim yi ci man bu ñu nekkee fi man ñuy bëgg baayoo yeeg jirim yi ñuy bëgg waltu basir bi yàlla yataama dawaaman loolu nag dana woon na sax maa ngi ñaan yow suñu borom mu nekk lu sax luy wéy ba bu ñu nekkee fi man sax nañuy fàtte seen i waajur waaw Touba ca kanam ci loolu rek lay dox dafa bëgg daal fii ku fi nekk moom doo fàttali ko naan koñ ba ma nekkoon daan naa jànguma wala daan naa lekkuma daan naa naan naanuma yooyu yëpp daal lañ bëgg mu dakk loolu daal mooy kii li ci des nag incha allah ci ñoom Sëñ Mourtada Ndiogu borom xam-xam yi ñu ànd liggéey bi danañ ci taxaw ba lépp luy tax loolu sotti yàlla def na sax Sëñ Abib moom taxawaloon na jàkka ji béréb bu ñu mën a tàmbalee mi ngi fi waaye bu laajee yokkaat béréb bi Touba ca kanam dana ko ànd ak ñoom ñu yokkaat ko ba mbooloo mi fi nekk mën fee jàngi ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu yi lépp nag Sëñ Abdou Fatah leeraloon na ko waaye xam naa gën a sof rek di jéglu baax di jaajëfal waa communication ci taxawaay bi ak liggéey bi jërë ngeen def ay ca murit Touba ca kanam weer wi dee na Serigne Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp. joxe ñaari téeméeri dërëm ci Touba ca kanam weer wu ne nag boole na jëf yu baax yëpp.